Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i mursalin sayyidina wa maulana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi dawir ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen nuyu bu sell di ci jiital ci nuyu bi ak ziar bi Sëriñ Tuubaa Séex Muhammadul Muntaxaa di ko ñaanal yàlla sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak mboolem taalibe yépp. mbokk yi ñu ñëwaat tey ak fàttalante ngeen ci muurum koor nga xam ne suñu borom moo ko boole ci farata yi. muurum koor dañuy wax ne farata la bu wér-wér dañuy wax ne ku ko weddi itam ab yéefar la te ku ko bàyyi te tay ko ab saay-saay la bu bon a bon te bu ko tuubul bu deewee sawar na leen. kon muurum koor farata la mun na ñàkk ki muy war nag tam war ko gën asgor lay doon su dee ab jullit la te man ko doonte sax da koy leb ngir yaakaar ak pay bu jàllee mën na ko leb tere génn ko ñi mu ko war a génne nag da ko war a tàmbali ci boppam moom jëmmam ba génneel boppam ak képp koo xam ne moo koy dundal ni ki soxnaam ak ay doomam ju góor ba muy mat góor ak doomam ju jigéen ba muy mat a am borom kër ak ci ay waajuram bu ñu ko amul ak ci ab jaamam ñooñu la ko war a génne. ci li mu ko war a génne nag maanaam lépp ca waa réew ma nañuy dundee noonu la ko war a génne. lu mel ne ceeb mën naa nekk ceeb moom sax daa xam ne sonu kii saajo wala basi wala tii wala fer wala ceeb waaye daa mel ne li yëpp ci waa réew mi ci ceeb lañu dundee te mën na ko génne ci ceeb. ku ko amul jënd ko joxe ko ku muy dundal itam mën na koo génnee ca mën na ko génne ci li muy dund rek kon ceeb daal mën na koo génne ceeb ci ñu ko mën a déggee. nan lay war a toll nag xanaa bopp bu ne maanaam nit ku nekk 2 kilo ak genn wàll ci suuna ak yenn bu dee ceeb nag wala muy lu dul yi kon day wut nattukaay bu wutee nattukaay goo xam ne 2 kilo ak genn wàll moo koy fees ci suunu mun ko tabañ koo peese kon 2 kilo ak genn wàll ñaari pot lay doon ak dikk mën na ko génn ci ceeb rek. kon ana waxtu bu mu koy war a génne nag moom mënul ko am xanaa ginnaaw julli suba ci bisu korite te mu njëkk julli ndax dañoo bëgg ki nga koy jox mën cee teel a waaj defar ci li mu war a jëfandikoo kon nga ko war a teel génne ginnaaw julli suba ba moo war a jiit julli. sim nañu nag ku ko yeexe génne maanaam ku ko yeexe génne ginnaaw julli korite ci lu dul ngaan dañ ko sëg ku mu war nag li fekk defoo mi ngi ci baata maanaam mi ngi ci loosam du ko wàcc mukk te koor gi mu waroon lu mu ko li fekk defu. ana ku ñu ko war a jox nag ki ñu war a jox mburum koor ci boppam nag xanaa ku ñu war a jox asaka rek ci waayam ci woyam ci lépp nag sañees na koo dajale jox ko kenn waaye sañees na koo tasaare ci mbooloo mu ko yeew mbooloo mu ko yeew ba yaakaar naa loolu moo ne woon kii boobu ko jëpp tànk lu ci dëng ñoo xam ne ci man daal lu ci jub ñu sant ak suñu borom ba axam daawaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum.